abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. bu luñ mënoon a sagale sëñ bi danañ ko sagal ñoom ñoo ko def ak yéen amul lu dul sëriñ bi amuñu lu dul sëriñ bi moo tax lu ñu defal keneen rek danañ ko defal sëñ Tuubaa moo tax ñu def nii yal na yàlla sàmm Babacar kon yëf yaa ngi nii ñoo ko moom waaw incha allah mi ngi dégg galas après bagage yaa ngi nii ñu joxe ko waaw dangay wax. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba bu baax a baax ñi ko Serigne bi waxee xaj na lu mustaam bu amee am na lu ko waral léeg-léeg Serigne bi day wax ne am na ci loo xam ne deesu ko wax waaye deesu ko yëg teraanga mënut a doon lu dul teraanga te am na ci loo xam ne su amee rek yokkute la te lu baax moom ñun ñëpp ko bëgg rawatina it soxna soo xam ne nekk na ci kër gi di liggéeyal yàlla ñun ñi di njaboot gi wax dëgg yàlla sunu xol sedd na ci te it nag ànd nañ ceeg mbégte ndax ku fi ñëw bu fi fekkee teraanga alhamdulilah rek la ñuy wax ndax ku fi ñëw it ni ko sëriñ bi wootee bernde la ak yaatal gan yi jàng alxuraan sëriñ bi bi mu xëyee li mu ko tàmbalee mooy jàng alxuraan li ci topp it mooy bernde bi te soxna si def na ko mi ngi nii di ko jébbal sëriñ bi loolee nag ñun ak cant rek lees ci am yàlla na ko yàgg a def yàgg koo jox sëriñ bi ñu yàgg koo fekke yàgg koo ànd ak moom barkeb sëriñ Touba waaw. te yàlla defal nu jàmm te njaboot gi yàlla musal leen te jóbale leen te may leen xéewal yu bari man ni bëgg naa lu ngeen lu sëñ Touba liggéeyal sëñ Touba da ngeen def ko ci pas-pas ak ci wërsëg ak ci doole da ngeen am doole am xéwali poos mucc te xam ne lu fi ne rek kenn moom a ko dul yéen kon nag bàyyi galas bagage yaa ngoog. alhamdulilah waaw jërëjëf Serigne Cheikh mi Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal bég nañ ndax doomu sëñ Fall gu bu bégee rek bég nañ wante lépp ñu ngi koy sante di ko sante Serigne Touba di ko sante Cheikh Mouhamadou Fadal xol yëpp sedd na fay taxawaay bi gis nañ ko te am na solo ndey daara nga uuf nga ñëpp kontaan nañ njaboot gi muy sëñ Fallou di taawu Serigne Cheikh mi bu kontaanee njaboot gi yëpp ay rakam yëpp kontaan nañ kon ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom guddal fan yi man mii jiite nañ njaboot gi suñu mbokk ndongo yi te ñëpp bokk si nga bokk si doon suñu kilifa nga bokk si ndongo yi sëñ Fallou muy taawu sëñ Cheikh mi bokk si ndongo yi ñun ñëpp sant nañ surtout fédération Daayiratou Salam daal bég nañ sant nañ ñu ngi lay ñaanal ndax président baa ngi nii taxaw muy sëñ Babacar Seck naa ko jox kàddu mu wax ñëpp daal fay sant nañ yan nañ ko yàgg a teewee yan nañ ko yàgg a teewee ñii nekk fii yëpp ñëpp bég yàlla bu mu doon suñu mujjateel màggal ku fi indi yitte daal yitte gu nu mu toll yan na ko suñu borom saafara bég nañ daal fay kontaan. mbokku jullit yi salaamaaleykum mbokku fédération Daayiratou Salam man sëñ Babacar Seck président fédération Daayiratou Salam daa bëggoon wax sànni ay kàddu rek ci turu fédération Daayiratou Salam di wax ni lii nag du ñu wax gulet ndax ca tàmbali ba ci biir salle bi lañ ko defaloon dressage bi at ba ca topp ñu defee ko fii bii at nag gis mu gën a yaatu gis ni nam tànk kanam rek la am amul tànk ginnaaw boo nekk dañuy gërëm ndey daara ji di soxna Aji Fay gis ne yaatal na njaboot gi gis na lu baax rek la bëgg waaw lépp rek lu ma am rek fii la koy def ci kër gi yaatal rek bon nag dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér xéewal yi baawaan saawaan ci barke sëñ Touba barke sëñ Fall waaw ci barke sëñ Fall ñu ngi lay ñaanal jàmm ak xéewal waaw takkandeer yi ñu fi am yàlla nga fekk seen njariñ ñun ñëpp ñu fekkee ko tamit
di gërëm tam Baye Galas di xam ni mooy taawu kër gi gis tam taxawaay bi mu yaatal ñëpp di déglu ñëpp di gis ñëpp di ñaanal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu ñu jël kàddu gi jox ko suñ sëriñ suñ jawriñ mu lu mu gàtt mu sànni si kàddu. xanaa ñoo ngi sant bu baax a baax a baax comme ni ko sëñ bi waxee rek ndax teraanga yi rek daanaka wax dëgg yàlla te bisub sëñ Tuubaa lañ nekk te damay jàpp ne bisub sëñ Tuubaa lu ci waay def sëñ Tuubaa moo lay fayal boppam te bu sëñ bi bu xolam seddee rek ñun suñu xol sedd na ndax duñ génn sëñ bi ñun sëñ bi rek lañ am kon bu xolam seddee suñu xol sedd na taxawaay bi tamit rafet na lool yàlla na ko suñu borom gën a yàggal te lépp loo xamante ni yéene nañ ko ci ànd ko liggéeyal ko sëñ Seexu mi yàlla nañu ko suñu borom defal te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax ndax yokkute mi nga am bu baax a baax a baax yàlla na suñu borom gën a sàmm lépp taxawu njaboot gi yëpp lii rek mooy li am solo ndax jëmmi màggal buñ ko waxee booy màggal te gisoo ay gan la nga bëgg a def doo ko def biñ xëyee comme ni ko sëñ Modou waxee jàng nañ alxuraan jàngi xasida di sikkar kon yooyu ñu ciy def li nga xamante ne nii mooy ciy des mooy bernde yi te ci lañ nekk nii yéen a ji daal yàlla na ko suñu borom yeggale te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax sëñ bi moom bu xolam seddee rek ñun sunu xol sedd na waaw jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf As. waaw jërëjëf sëñ Fallou kontaan nañ yow tam taaw bu mat taaw nga rëccuwuñ lenn luñ la doon xamee lii rëccuwuñ lenn loo xam te loo doon àndee ñun tam si liggéey bi yaru nga am nga teggin am nga sutura am nga worma yàlla na suñu bu defal jàmm si barke Serigne Touba. rek ci turu sunu kilifa El Hadj Serigne Cheikh Mbacke Serigne Fallou ak sunu kilifa gii di Serigne Fallou moom Serigne Cheikh mi ak sunu yaay ji di Soxna Aji Faye Serigne bi dafay wax ne day sant Soxna Aji Faye bu baax a baax ak njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal di ci jiital ay rakkam soxna maam Jaara soxna maam Bousso ak doomam ji ñuy wax Ndey Gueye wax na ne ñoom kat ay jàmbaar lañ ndax boobaak léegi bi nga xamante ne bi ne soxna si bëgg naa def lii ñu dégg ko taxaw nañ ci ànd ci ak moom luñ mën ak luñ mënut lépp def nañ ko ci démb bi nga xamee ne ñu ngi préparé lii daanaka tëdduñ ci ab lal ba baa niñ koy jébbalee sëriñ bi loolee nag wares na leen cee cant wares na leen cee gërëm rawatina it muy kaddu yoo xam ne ci sëriñ bi la jóge nga xam ne kaddu yu xol la ndax bi muy wax léegi lim doon wax ku ko gis xam ne ci xolam la ko tibbe loolee nag ñun njaboot gi amuñ lu dul di ci jaare di sant ak a gërëm ndax it lu mën a doon ci àdduna rek teraanga moom bët la te it nag ku gis lii xam ne am na luñ ci def ñàkk nañ ci xaalis bu bëree bëri ndax waxuma la yi lekk yi dong waaye matériel bi fi nekk dong ku ko gis xam ne budget bu rëy a rëy la loolee nag ak cant la yàlla nañ ko yàgg a def te yàgg koo man di ñaan ci barkeb Serigne Touba kenn ku ne bu fekkee ne luñ dajale la bu déwénee kenn dong def ko rawatina loo xam ne nag soxna si moo jël addiyey boppam def ko boole ko yëmut dong ci teraanga yi ndax gis nañ enveloppe bi nga xam ne moom la jox Serigne bi loolee nag ak cant la Serigne bi nag dafa wax ne moom Serigne Touba mi nga xam ne moom moo woote bés bi dafa wax ne addiyee day fekk fu dara néew mu def fa dara fekk fu néew mu yokk ko fekk fu bari mu barkel ko kon nag yàlla na ci yàlla loolee ci Serigne bi tudd lépp yàlla na ci am barkeb Serigne Touba te yàlla musal leen ci cat dàqal leen saytaane ba liñ bëgg lépp ñu man koo am Serigne bi da wax na ne lu mel nii la bëgg ginnaaw lu mel nii la bëgg def ko rek mooy tax ñu am ngërëmam yàlla nañ ci dàq ngërëmam barkeb Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.